babat makangoita Savano dirke malkamago gormata mbeskendo yai Baye Ndiaye, le promoteur numéro 1 de l'arène et son label Al Bourakh Events, champion de l'événementiel, ñoo dellu si waat avec une journée explosive. Le choc des espoirs de la lutte sénégalaise ñaar ñu nga xam ni tëkkale bi bëri na coow li bëri na combat jàng Ada Fass mooy jàkkaarloo ak Liss Ndiago le 19 juillet 2025 arène nationale. ginnaaw loolu Caatu Daouda Fall dina fa jàkkaarloo ak Moussa Ndoye. Ndiaga Dolé war a bëre ak ordinateur. Maguette Seck moo fay daje ak général bu Fass. Mbacké Faye di fa jàkkaarloo ak Bouba bu Malika. Ndiaga Thiam mooy jëflante ak Youssou Ndour bu Lebu gi. Ñagas war a bëre ak Bébé Reug. John Wally war a bëre ak Fils de Faye. usine mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaar fu waay nekk rek ci réew mi ak ci bitim réew tey suivre Gaston Production mbokk yi nag tey ñoo ngi fii Pikine Falaye Baldé ki ñu fi jël nag doom la sët la ci kër gi muy Sako Baldé muy waajal nag dimanche digganteem ak Thiatou Yoff ngeen gis open presse bi Thiatou Yoff waa Yoff gi yëpp génn soutenir ko tey nag Sako Baldé mooy def point de presse comme temps bi xam na te bañ naa sonal nit ñi moo tax mu def point de presse ay mbokkam ay xaritam écrit Falaye bi yëpp génn fa séene koo dooleel pour le 20 juillet incha allah digganteem ak Thiatou Yoff mu nekk na combat bu neex combat boo xam ne coow li teel naa bëri Sako Baldé di ndaanaan jóge ci ay combat tout récemment dernier combat gis ngeen ko moom ak Bébé Saloum gis ngeen ko moom ak Albouri waaye gars yi ñu dégloo rek wàññi bruit bi tuuti ñu jox Sako bàyyi ko mu ñëw mbokk internet yi aca Sako ñu ngi lay nuyu. Modou Anta ñu ngi lay fay bu baax ginnaaw bu ñu sant yàlla jul si yonent bi sant suñu ñaari waajur waaw di ñaanal suñu papa fu mu tëdd suuf ci kawam suñu yaay yàlla xaaree ko àjjana yi gën a kawe suñu papa yàlla xaaree ko àjjana yi gën a kawe ci àjjana yi suñu yaay yàlla yokku kàttanam mën-mënam dooleel ko téye ko fi ba ci kanam ba mu fekkee lépp ak mboolem kuy yaay waaw di nuyu sama papa yeeg yëpp sama papa Zil ñu ngi teg nuyu ci loxoom waaw di nuyu sama bàjjen yëpp tamit di nuyu suñu waa kër di nuyu waa Pikine bu baax a baax ak Maris waaw di nuyu ñëpp. ok Sako dimanche ñëw na ba pare foo toll ci wàccaay bi. waaw fii kay saa yi moom lépp yem macha allah waaw lu ñu defatul rek dootuñu ko defaat waaw mu ngi doon. ok comme li ma laajoon sa adversaire laa leen njëkk a laaj première question amateur yi ñoo bëgg combat bi Sako moo ko bëgg Thiatou Yoff moo ko bëgg wala supporter yi leen boole wala promoteur. waaw est-ce que nekkul dañoo war a bëre rek ñu bëre daa mel ni loolu la de waaw. ok Sako Baldé lan moo tax du teggi combat yu xaat yu métti rek lay bëre lan moo la dugal ci Thiatou Yoff. waaw nañ ne pour nekk champion yi foo nga daan champion yi loolu ñu dugal ci moom waaw loolu kese la. nee na nag kër gi ba fa magam di mujj daa métti woon lool te yaakaar naa ne moo waral waaye neexutoon parce que magam moo fi mujjoon 1er juin 2014 digganteem ak Ama Baldé di Malick Niang kon nag ñenn ñi na revanche la ñenn ñi du revanche nan ngay waaje ñun ñu ngi ci li ñu war a nekk rek comme bañ fiy mujj neexul woon tamit suñ fiy jógee tamit yàlla na bañ a neexaat ci ñoom rek ok nee na nag combat bi moom bëgg xeex bañ xeex bëgg bëre bañ bëre lan nga koy tontu ci loolu. waaw loolu moom sama devise la man moom bëgg a xeex bañ xeex Sako Baldé bu bëree ba combat bi jeex xeexul moom sama xol du sedd sax waaw. mais Sako est-ce que xeex ak Thiatou Yoff wóor na est-ce que Thiatou Yoff Albouri la. waaw fii yow boo raata fii dara wóorul affaire yi moom teg baxat bi la rek waaw mu ngi noonu te combat bi moom lan moo tax bi nga jëlee combat bi ba tey waaw lan moo tax bi nga jël ñëwal mais combat bi xam nañ fu mu toll waa Pikine tamit ak waa Maris ak yëpp waaw. ok lan moo tax bi nga jëlee combat bi ba tey kenn gisu la da nga mafiewu ci mbapat bi ba pare wàññi tuuti communication bi lëlu lan moo ko waral adversaire benn toll wala. waaw combat bi xam nga dadul combat ay nekk di wax ak génn ak di wade woog yooyu doon waaw heure bii moom mën nañoo wax ak yëpp parce que lu ñu waroon def yëpp macha allah di ñaan yàlla waaw yàlla moo tali rek
ànd ak ñun waaw mais ñu wér ak wérle ba jour ba ñu ñëw def lu leer jàpp daan incha allahu rabbi. ok adversaire bii ngay bëree di Thiatou Yoff ak yi nga passé est-ce que benn la amul ak wuute. waaw am na différence parce que waaw Thiatou Yoff moom mbër la comme mbër yëpp waaw mais adversaire yi ma bëreel su ma jëlee comme Albouri wala Boy Jobaas rek ñoo ko gën a dëgër bopp gën ko soxor fuuf waaw. ok da nga jël combat bi nag waa lamb yëpp taxaw ne amati nga combat parce que yi nga doon am bokku teg bii. da nga ci ton. waaw sant yàlla rek heure bu ñu jëlee combat rek ñu ne mu ngi noonu mais suñ ñëwee def différence rek yàlla baax na. ok combat bi lan lañ ci mën a xaar bëre ba mi-temps ànd dem faju ji comme ni nga ko waxee woon ci signature bi wala loolu stratégie la. waaw suñu amee tamit loolu dinañu gënal de ànd dem ardo ziar ko ñëwaat. ah. waaw. mais yéen ñaar daa mel ni yéen a bokk wax de parce que moom nee na li koy gën a neex mooy yow nga dëggal sa bopp moom ba yóbbu ko ardo mu ànd ak yow loolu li ko wóor na. dafa bal dëggal boppam moom loolu wax ju yàqu la. moom nekkuma sax di négocier wu ma dara. entraîné wu ma sax pour moom wax dëgg fa neex yàlla. sa bopp bal de entraîné woo pour Thiatou Yoff. non. fan nga teg sa bët kat. waaw yow loolu du lu ñuy wax yàlla bëri de sutura ak lu ñu yàlla sutural kàttal ñu rek ci barke Alxuraan. waaw. ok amateur yi yaakaar naa ne mbëru amateur nga parce que saa boo amee lamb dañuy xam ne kii bu ñëwee dina xeex dina bëri cette fois-ci mën ngaa jommal amateur yi sa diggante ak Thiatou Yoff dimanche. yow Modou Anta yow xam nga ci bu baax a baax peut-être amateurs yi ñu may topp tamit xam nañ ma bu baax a baax daa am ñoo xamante ne dañoo umpale rek. waaw mais mu koy wax man doomu Eric laa de. waaw. lan mooy loolu. xam moom peut-être dina xam doomu Eric laa de. doomu Eric. ah. doomu Eric foofu rek nga ci mën a yem doomu Eric. waaw foofu doogu laa ci mën a yem yow moom ne ko doomu Eric laa rek. ok lan moo tax comportement bi ñuy gis ci yow buñ lay gis bët ak bët ak entraînement ak signature ak digg géew du benn. waaw xam nga wax nga ko sax signature entraînement digg géew yëpp dafa am différence. digg géew moom leneen la entraînement tamit leneen la dañuy entraînement. waaw lu nekk ak fu mu jëm rek. ok ki ngay bëreel nag dawul xeex dawul bëre te day mbot bu jekkee day bëre bu jekkatee day bëre est-ce que amoo client boobu mos a am ci wàllum bëre. waaw moom macha allah moom déggoo li wala macha allah. waaye dimanche yàlla na yàlla ànd ak ñun rek ñun loolu la ñuy ñaan. ok nee na nag Pikine mbër yi fa tey yëpp ku ci mel ni Zambala ku ci mel ni ay Dégol Junior gaa yooyu yëpp baat ak tontu la leen def de. waaw moom ñooñu dafa leen waroon daan rek mu daan leen mais bii du yooyu. ah. man ñooñu da leen waroon daan rek mu daan leen. mais solo gaa bi moom yow nga ne bii du yooyu moom mu ne bii du yooyu kon ban mooy yooyu sago. bii bu dëgër bi la bu wow kooku bi dëgër këj. ah ok loolu laa bëgg a dégg. waaw bu dëgër këj wow kooku góor dëgg. bii bu gën a dëgër bi bëree nag Albouri la. bu gën a wow boobu. mais Albouri du Thiatou Yoff de Thiatou Yoff day gars yi nee na fu mu door ñaari yoon buntu feeñ de. waaw yàlla bëri na sutura yàlla baax na. ok combat bi lan nga ci gën a liggéey endurance contact. puissance rapidité vivacité lan. lépp luy maye ndam rek liggéey nañ ko. waaw su gaa ba bëgg nañ su yéexee tamit bëgg nañ ñun liggéey nañ lépp pare nañ ci lépp. ok maanaam moom mooy xool daal lu sedd wala lu tàng rek. yow daal instant kon da nga entraîné ba yëg sa bopp 10 minutes baax na 5 minutes baax na 2 minutes baax na. suñu demee 45 minutes sax mais yabuma sax waa Pikine loo xamante ne damay bëreeg moom ay 45 minutes jëmale kaw. mais Thiatou Yoff nag mësul bëree mbër mi-temps de comme jàppanteen mu jeex de. maa ko ëpp doole 10 000 fois. allahu akbar dégguma la de. maa ko ëpp doole 10 000 fois laa su nekkee bëre moom waxaale wu ma ko sax. yaa ëpp doole Thiatou Yoff. 10 000 fois. mais pourtant wax nañ ko da ngay wàcc ci mbapat yi di bëreeg ñu toll ñu yow mais moom gisul loolu de. dégg naa ko muy xasar waa mbapat bi nee na su wàccee day jël na wàcc xool. ah. nee na su wàccee day jël ba ne ko wàccal xool
kon yow fi ngay demi-finale fi ngay quart de finale fi ngay finale champion bu ngay premier tour lay toog. ah su demee mën na daan mais foofu ay góor yu dëgër fa de ay góor yu dëgër këj maa leen di nuyu bu baax a baax a baax a baax waa lutte simple bi yëpp maa leen di nuyu bu baax a baax di leen wax ñu jàpp si bu baax. lan moo tax combat bi taxaw rek nga aju dem ci mbappat yi te wane woo sa stratégie bi ngay bëree dem di mbëkkanteeg gars yi lan la. waaw loolu laa soxla foofu moo tax. waaw loolu laa fa soxla. ok lan ngay wax promoteur bi aussi tamit gis nañ sa deux derniers combats yëpp moo ko dëkk muy Baye Ndiaye. waaw Baye dañ koy nuyu rek moom frère la moom du ay làmba ñu boole ma ak moom dañ koy nuyu di nuyu famille bu baax a baax a baax ak waa kër ok lan ngay wax sa supporter yi dimanche. waaw di woo waa Ngor Wakaam Yoff sama côté yaay Ngor Wakaam Yoff Tubaab Jalaaw Bayaax yéen waa Kayar waa Jandeer waa Mboroor waa Ndar Caaroy Mbaaw Tëngéej Bargny fépp bu wat Ndaayaan Jëroo fépp bu dëkk lébu nekk rek ñu ngi lay woo bu baax a baax a baax ñu ñëw ci làmb ji tourné waat dem sama côté papa waa Casamance waa Bignona waa Guinée waa Sindian waa Uñok waa Kañaro di woo waa Añak bu baax a baax a baax a baax ñu ñëw jàpp si waa Silinki waa Badiana Casamance bi yëpp waa Gambie tamit ñu ngi leen di woo waa Kaolack waa Passy Sokone waa Soum Thiaré Mbam Foundiougne Fatick Ndios Mon lii ni ñu koy wax de wal Jaxal waa Kër Martin Diouroup Sandiara ñun ñëpp dañuy ñëw ci lamb ji. waa Loul Sessène ñëpp ay jëw séeréer yëpp ay jëw waa Loul Sessène waa Djilas waa Diofior waa Fimela Simal Yaayem ñëpp waa Palmarin waa Joal Fadiouth Fadial ñu ngi woo dëkk séeréer yëpp ñu ñëw jàpp si waaw bàyyi ñu kenn waa Fayako tamit waa Ilbi waa Marfako waa Palmarin surtout waa Palmarin Mbay Diop waaw mu ngi noonu ak waa Yaayem tamit waaw di woo waa Kër Bassar tamit ñu ñëw jàpp si Pikine Thiaroye banlieue bi yëpp Guédiawaye ñëpp ñu ngi woo ñëpp ñu ñëw jàpp si bu baax a baax a baax a baax a baax. ok deuxième question bi lan ngay wax sa supporter yi par rapport ak changement de heure beeg yooyu noonu. waaw ñu wax leen xam na ne jege nga stade bi loolu leen di wax. teel a ñëw rek dañuy dox rek dugg incha allahu rabi dem nànk def lépp ci nànk rek fekk ak tey rek incha allah. ay te caat yow fi ngi jàkkaarloo yow loo koy mujj wax après nga woote ñu def ci liste bi. ne ko doomu Eric laa rek. doomu Eric. waaw. waa Eric kan la ñuy décanté situation ba kan la ñuy décanté loolu xam kan mooy Eric. waaw loolu amul laajte ñu xam ne incha allah. ok ayca ma bàyyi la nga yeggale woote gi. waaw ngoon nit ñëpp di woo grand Talla Fall gis nañ ñu ci jàppee ñu continuer waaw ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax sama coach su Codé